nekk woon ak ku tedd gi nekk taalibeem nekk murid saalix ni taalibe doon liggéeyal sëriñ bi noonu rek daan liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi làqu bi sëriñ bi làqu Cheikh Sëriñ Muxtaar wax na ma ni mooy ki jëkk a jox boppam Cheikh Mamadou Moustapha jàppe ko muy ab sëriñam teg ko fa mu tegoon Cheikhul Khadim wéy moom itam nam daan liggéeyal sëriñ bi mu wéy di liggéey loolu Cheikh Moustapha dëkk yi mu sanc yépp itam lu mu fa masaan liggéeyale moom la ko yët mu def ko ci liggéeyu jumaa yi bi ñuy gasaraay bi itam wax nañu ni bokk na ci ñi nga xam ni ñi fa ëpp mbooloo Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bokk na ci noonu la daal jëflante ak Cheikh Mamadou Moustapha moom itam jëflante bu rek bu rafet nekk murid saalix noonu la jëflanteel itam ak ñi nga xam ne bokk naa ñoom ñëpp Cheikhul Khadim ak jigéen ñaaree Cheikhul Khadim yi ndax boo seetloo ñu bokkul sëriñ bi kenn ku ñu nekk ci ñoom kam la tudde moom ak ci turandoo yi nga jëkk a am ci waa kër sëriñ bi jigéen ñaaree sëriñ bi ñi bokk ak sëriñ Mamoor Anta Sali kenn ku nekk itam jox na la ab cër boo xam ni lépp la koy firnde rek mooy rafetal koo xam ne daana ko rafetal ak mbokk te loolu mu royee ko ci waajur mu tedd Cheikhul Khadim moom nag wax naa leen le 1912 la ko sëriñ bi indi fii ci Mbàkke Kajoor jaarale ko ci borom daaru mu fi liggéey di fi jaamu yàlla di fi jàngale di fi tarbiya ndax moom ci boppam ci ab cachet lim ci defoon Cheikh Mouhamadou Lamine mu dar sil Quran la ci defoon jàngalekat la daan askan la boppam te loolu rek la nekke woon ci biir njàngale mi nag ak ñi nga xam ni defar na leen ñi ma ciy jëkk jiital mooy doomi boppam bi ndax nit dañuy wax soo ko bëggee xam dangay xool la mu bàyyi ak ñam fa bàyyi te ñuy jiitu ci ñi nga fay bàyyi mooy sa njaboot bi nga amal sa bopp ci jiitu mooy mu jaarale leen fa nga xam ni fa la doomi soxna war a jaar ci njàng te li ci jiitu mooy alxuraanu karim la war a xam ci wàllu diineem ñu soog koo tarbiya soog koo tasfiya soog koo tarxiya loolu kenn ku nekk ci ñoom sëriñ bi defal na la ko te li ciy firnde mooy bi muy génn àddina sëriñ Mouhamadul Baara tamit sëriñ Mouhamadul Hafiz ak Cheikh Abdoul Aziz rek ñoo ci amoon lu ëpp fukki at waaye ñi ci des ñëpp ñu tam ne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ni ba ci suuf kenn ku ci amoon fukki at amul loolu nag doy na karaama doy na defar te koo ci gis kenn ku nekk ci ñoom mel na ni war a mel ci wàllu xam ci wàllu jikko loolu nag ak defar dara moo ci war a jiitu la ca tegu mooy ñi nga xam ne dañu nekkoon ci wetam te kenn ku nekk mu defar la ba ñu mën a seere ñi àgg nañ seen borom di borom mu may te ki ci jiitu di Sëriñ Ñaan Jóob kenn ku nekk xam may gi ko suñu borom mayoon diggante ak boromam ñëpp seere ñi ñi ko xam ñëpp ñu wàllu yéen sëriñ Mouhamadou Diarra gi itam moom itam kasaalika bokkoon nañu ñi nga xam ne sëriñ bi defar na leen ba ñu àgg ci seen borom moom it ñëpp seere ak wilaayam sëriñ Mouhamadou Diaw Waalo itam ci mag ñi la bokkoon moom it xam-xamam ak baatinam ak wilaayam ñëpp nangu woon nañ ko ak ñeneen ñu baree baree bari sëriñ Modou Amar bokk na ca mosul taqaliko ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom itam waaye moom itam góor yàlla bu mag la woon moom it ak wilaayam ñëpp nangul nañ ko. am na itam ku ñu wax góor gi ma Konte Kase moom taalibe la woon moom la sëriñ daan yónni waaye sëñ bi da ko goreeloon ci sawara nga xam su ma xam tàngal ataaya sax day jekki-jekki rek foog baraada bi ni mu tàngaloon daal koy naan wala ndox mi nga xam ni ci lañuy tàng ndox mi foog ko naan ko wala mu tibb xal yi def ci gémmiñam loolu lépp sëriñ bi di ci wane rek ni sëriñ Tuubaa moo am lépp. am na it ku mu nekk loolu koo xam ne booba ay atam bëri muy Mama Jaay mi nga xam ne mu doon jàng xarnu bi benn bis la xew sëñ Bara fi bëgg Mama jàng rek mu tàmbali jàng loolu yëpp di ay karamaat yoo xam ni xëy na ak mu'jiza yoo xam ne képp koo xam ne suñ borom daf laa jox cër te liggéey loolu li ci jàmm yi du ñàkk benn karaama bu mu la booleel wala mu'jiza bu mu la booleel boo dee nabi mursal boo dee wàll yi la wala nitu yàlla mu booleel la li ñuy wax karaama la lay jox karaama la nag jubluwuñ ci dara lu may
la ngay wax nit ñi mën laa bàyyi xel ba mën laa déglu ba mën laa gëm goo xam ne ci suñu borom la leen jëme moo tax Cheikh Mawlana Lamine Bara bokkoon na ci njabootu sëriñ bi nga xam ni wàllu karaama suñu borom séddewoon na ko karaama gi soo ma koy laaj wax naa ne doomi sëriñ Tuubaa yi man karaama gi gën a rëy ci moom ci ñoom ci man moo di sëriñ lekk sa wàjjur loolu doy na karaama ci njabootu sëriñ bi wante ci wàllu fànn boobu li nga xam ni moom la suñu borom subhaanahu wa taala sédd woon Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam ci ay karaamaat ku ne xam na ni Seydina Isa da daan dekkal ñun ñi faatu nañ daf daan fekk gumba mu xolloo ko dafa fekk lafañ itam mu doxloo ko loolu lépp nag dafa mel ni cër boobu ne sëriñ bi da ko jox Cheikh Mawlana Lamine Bara sëñ Cheikh si Maxtaar damay nett li nee na maanaam am na bis boo xam ni dafa ñëw fii ci Kajoor ku soxna suñu yuuxoo ba ni faatu na mu dugg moom ci biir wanag bi fekk ko fa ñaan suñu borom ba kooku dellusiwaat ak ruuxam dellusi ci moom ka ko fekke woon nag dem jaaree di ko nettali Cheikh Moussa ba mu koy tàmbalee nettali rek Cheikh moom Lamine Bara ni jàll ci seen kaw ci biir néeg Cheikh Moussa ni ko ay moom la dégg naa yaa nga Kajoor di rey ka dekk nit ñi rek ñu ko ay rey ka dekk suñu borom rek moo ko mën yàlla mooy rey mooy dekkale ay sañuñu ko damay fekk koo xam ne nag su ak ruuxam tàggootu génnagul ci moom mu wóor ma ni su fi desee dina mooy liggéey suñu borom ma ñaan sama borom rek mu bàyyi ko fi loolu la def waaye suñu borom mooy rekkal mooy rey am na koo xam ne itam suñu Abib Sakho boobu ci kër sëñ Saliou kër Cheikh Chouaïb sëñ Abibu Sakho waajuram sëñ Malick Sakho sëñ Baal mës na ñëw ci sëñ Chouaïb bi mu ñëwee sëñ Malick fekk ko foofu yaakaar naa di ñaanloo sëñ Baal dafa dama indi ñetti dërëm mu kër indi fexe ba indi ko sëñ Baal bi dërëm naa ko def fukki at sëñ Chouaïb bu nee na may takk loola ba mu dundaatee rek la mu dund moo génn ca loola ma xam ne ba ko sëñ Baal wax loolu ñaari at ko dese woon loolu lépp di ay karaama gi moo gis yoo xam ni suñ borom defaloon na ko waaye moo gis bi itam li ci ëpp mooy yërmaande ju bari joo xam ni musta yendal musta fanaanal daf daan jël otoom di wër ci réew mi guddi la moo xam bëccëg la fu mu dem yenn fa bind tànk nit ñi ba guddi jot muy bind ndax ku bind sa tànk at moom suñu borom dina defal taw feex ba doo ci faatu waaye nag léegi kenn daal di koy jox tànkam mu bañ ko bind ba am na koo xam ne si njàng gi dafa dem mu jox ko tànk mu bañ ko bind ndax ku ñu bindu tànk ba ngay faatu mu topp sëñ Ba ci beneen dëkk raaxaloo ci biir mbooloo fa ba tànk bi jox ko sëñ bi bañaat mu toppaat ci beneen dëkk def noonu ba ñetti dëkk waaye dafa am lu mu ko laaj ngir mën koo jotu soog ko bind tànk ba waaye kooku dundaat na ay at yu bare Cheikh Mawlana Lamine Bara nekk nit koo xam ni góor yàlla yëpp di leen fi indi mooy xet li jaam yi ak aar leen dox seen diggante ak musiba ak balaa ak lor yi moom it noonu la nekkee woon mu soree loolu liñ daan wax naan Sëriñ Bara day alal nit ñi ak day lakk kër jaam yi musu koo def musu al kenn te amul benn góor yàlla boo xam ni danga ñëw ci àddina ngir alage ku mu mën doon ci àddina defal rek moo la fi indi ndax bañ na ko ba ñaan ci xasida gi ñu wax mu nawel bu ñaar suñu borom nag ma defal musiba ak balaa mooy bunt bi koy tëj su tëjoo ci man ba seey ba jeex xéewal ak yiw goñ koo ci man dem ci jaam yi loolu ku koy def ak ku koy wax xam nga ni sole na ak di lor doomu aadama ndax wala xat karam naa bani aadama suñu borom moo tax doomu aadama gën bind ko yi ca melokaanam gën a rafet ndax xat xam na ni insana fi ahsani taqwiim yi te ñoom dañoo ñëw fii rek ngir dox mission suñu borom boobu kon loolu mooy li nga xam ni moom la Cheikh Mawlana Lamine Bara nekk woon ci jamono ndax xet li jaam yi ko ñëpp doon def ndax sëriñ bi doomam yi kenn ku nekk dafa am foo ko féete waaye li mu ko doon jàppale ci liggéey bi moom mooy dox diggante jaam yi ak seen lor yi ak musiba yi ndax mas na am ci njaareem mu ni ay li doon ñëw suñ sëriñ bi moo wax ku tette ni am na lu doon ñëw bu agsi woon bu fi dee bàyyi dara li mu fi bàyyi du bari waaye Mouhamadou Lamine Samb dox na diggante suñu diggante loolu sama wajur Cheikh Mamadou Bachir nettali na ma ne Sëriñ Bara léeg-léeg dina am benn loxo bu metti bu ko dal ci guddi gi ba ñor ci guddi gi bënn ci loxo guddi gi ci guddi gi nee na li ko waral mooy lor yi mu daan yanul jaam yi rek moo sabab loolu
foo ko fekk kanam baa ngi def ay petit toj yaram waa ngi koy def te li ko waral mooy musiba yooyu ak loolu rek kon kooku nitu yëpp la woon nitu xewal la woon kon kooku mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara màggal gi itam moo di xam ngeen ni 1936 def Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bàyyi ko bi mu fi bàyyi ko sëñ Mouhamadul Hafiz te sëñ Modou Bara mu jëkk nekk xalifa 1936 moo ko daan màggal di ko ñaanal ci bis bi génne àddina waaye bi ñu ko daan defee Touba Tay Siis ci yoonu Kébémer ba 1952 mu bàyyi ko fi Cheikh Abdoul Aziz ñëw wéyal bis boobule waaye di ko defee fii ci Mbàkke Kajoor loolu sa dëkk bi def fi juma def fi forage bi di wéyal màggal bi ba 1990 mu bàyyi ko fi bi mu fi bàyyi ko itam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mi wutu ko waaye Cheikh Saliou woo ko ba mu ñëw fekk moom Cheikh Saliou di soo ko nekk Serigne Touba ni ko bisu naqar du bisu mbégte te Serigne Bara bis bi mu gënee àddina day bisu tawféex di bisu ndimbal ndax sàllaaw ñi nga xam ni Cheikh Saliou mooy wax dañoo jaayante ak Serigne bi ca Mbàkke Kajoor nga xam ne ñoo sos yoon wi ànd ak moom ñibbis fii ci Mbàkke Kajoor ba sos daal yi ba sos daal yu sos yëpp keroog bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara génnee àddina la leen Serigne bi woo ni leen li ngeen sàkku seen borom lépp gan gi indi leen kon bis boobu bisu tawféex la bisu ndimbal la bu ma sañoon nag bis boobu ñu koy fàttaliku ndax njariñ rek la ci la Cheikh Sidi Mokhtar loolu ci bis bi di ci fàttaliku bis Cheikh Mouhamadou Lamine Bara boobu moo waral muy ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci rakkaati gàmmu ji ñuy wax jumaada ula Cheikh Mouhamadou Lamine it mi ngi gënee àddina foofu ci Touba al Mahrousa moom dong nag moo gënee àddina ci doomu sëriñ bi yu jigéen yi yu góor yi moom rek moo fi gënee àddina ci Touba foofu ci jumaa ji moo nekk kër sëriñ bi kon bis boobu la Cheikh Sidi Mokhtar di ko fàttali moo wundu màggal gi ndax njëriñ kese la feese kon kooku mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara loolu mooy Mbàkke Kajoor bis bi itam nag ñu koy sàkku ci ni ko sëriñ bi bëggee mooy taw sëriñ moom bu sunnati mooy ni mu ko wootee ci njàngam alxuraanu karim ci jàng xasida sëriñ bi ci tudd yàlla ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci def ay istixfaar noonu rek lañ ko sàkku ci ñëpp kon loolu mooy bis bi loolu mooy Mbàkke Kajoor kon loolu laa am ci loo xam ni mën nañ ko indi ci bis bi ak mu àllafaat yi itam muy téere yi nga xam ni sëriñ bi taalif na ko bi ci jiitu mooy am na téere bu siiw bu ñuy wax mu nawel bu ñaan nga xam ne ay tawasulaat la nga xam ne ko la ci wooy suñu maanaam da ko fab suwar maanaam saari alxuraanul karim yi ak turi suñu borom yi ak turi sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam la fab def ko ay woy yu am solo di ci ñaan suñu borom ak téere bu ñuy wax saadatul abraar nga xam ni dafa fab alxuraanul karim di ci xamle lan mooy alxuraanul karim nga xam ni mi ngi ciy wax ñaata xisib la ñaata nisfu la ñaata rubon la ñaata sumun la ñaata aayaat la aaya bu nekk ñaata baat ñoo ci nekk baat bu nekk ñaata araf ñoo ci nekk ñaata tomb ci nekk ñaata maska ci nekk leeral na ci maska yet yi leeral na ci maska lonk yi leeral na ci maska néeg yi loolu nag li muy wund mooy ku jëkkuwul alxuraan xamuloo mënuloo def loolu te waxoon naa leen ci njëlbéen gi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jàngam jafe woon na lool ndax mënu woon dégg mënu woon wax jafe woon na lool wante fexe na ba